ñaanal di leen ndokkeel ci bis beeg daje bi waxtaan wi nu dajale fii dafa am tur wuñ ko tuddee ak lu ko tax a jóg ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba ka mujaddidin mujaddid li ko tekkee ci wolof yeesalaat ñu war a xam lan mooy yeesalaat ak li ñuy yeesal lu ki koy yeesal kan la luy war di ay meloom luy war di jikkoom luy war di man-manam fu mu féete lislaam fu mu féete jullit ñi fu mu féete borom bi li ñuy beesal lu mu diine alali yàlla la mooy buum gi takk jaam bi ci boromam moo ko ci yeew bu ràppee jaam baa ngi ci loxo seytaane su dëgëree mi ngi ci xadiratu boromam ci wanagu boromam kon ci misaal kon jaam bi amul lu toll ne diineem diine nag du luy dagg nit lu ñuy mën a denc nan lay aajowoo yeesalaat diine fa mu nekkoon la nekk na meloon la mel du soppiku du wëlbatiku du raab waaye fa ko nit ñi féete ak nañ ko jàppe ak nañ koy jëfandikoo moo mën a dem ba am lu yóbbu nit ki ci sàggane diine benn ci wetu xam lu mu ko waroon a xam wala ni mu ko war a jëfe wala ñu mu ko bokkal nañu war a jëflante ak ñoom ko defee am jëmm joo xam ne mooy dikk fekkee ne diine dafa xomaagoon ci misaal mu nàmm ko ba mu set becc fekkee ne dafa tilimoon na yére mu fóot ko ba mu set su fekkee ne itam dafa doon loo xam dafa xetañu mu rawaat ko ki koy def nag moom la ñu tudde mujaddid fu ñu ko tibbee xadiisu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne woon na sunu borom rabbul izzati jalla jalaaluhu dana yebal ci bépp bopp téeméeri at jëmm joo xam ne day ñëw yeesalaat diine leeral ko ci xoli nit ñi dugal ko ci ba ñu jàpp ko nañ ko war a jàppe diir ba mu war a am nit kooka na mu war a mel nga xam ne mënu la ñàkk ak ñoom ci seen bopp nañu mën a wuutee tamit ñu bokk ak service bi ñuy doxal wala maa ngi tudd ba fii sallallahu alayhi wa sallam jógee ba tey ay nit ñoo xam ne tudde woon nañ leen mujaddid su la neexee nga ne rénovateur ci français wala nga ne réunificateur bopp téeméeri at bu nekk mujaddid bi bu ñëwee war na fekk fi xarnu buy jeexe fi téeméeri at yi jeexe ñu tàmbalee ko ci wàññi gàddaay gi war na it koo xam ne xam-xamam day mat sëkk biir ak bitti kenn du ca mën a xebat dara ak maandoom àgg foofu ak farloom àgg foofa ragal yàllaam àgg fa ak njàmbaaram itam àgg fa xolam bu rafet àgg fa yéene jullit ñépp jàmm te taxaw ci mu jaral ko lépp àgg fa mu xam nag boromam xam boo xam ne buñ ko séddale woon ñi ci des ñépp kenn ku nekk la nga ci xam doy la pour nga mucc kon bu nu jógee ci Omar ibn Abdul Aziz wax nañ ne mooy mujaddid bi njëkk téeméeri at bi njëkk gannaaw gàddaay gi limaamu Shafii xam ne nag mujaddid du jamono bu nekk bu ñëwee rek ñëpp bokk d'accord ci ne kilee léeg-léeg ñu jiñ ko kii léeg-léeg ñu jiñ ko ñaar ñi ma tudd ñoom boroom xam-xam yépp ànd nañ ci ne moo Omar ibn Abdul Aziz Ash'ari Shafii daje ci ñett ñooñu daje it ci ki ko juróomeel moo di Limaamul Xasaali misaal yi ñu waxoon nga xam ne mujaddid faw mu melowoo lool mu seet suñu waa ji nun mu ne mujaddid la nan la def ak ñoom daan waxtaane ne suñu mujaddid nun boole na mboolem charte yooyu
ak melo yooyu ba noppi di keneen mu di koo xam ne la ñu yeesaloon daf koo yeesal ba noppi mooy doon waxtaan yi moom dañuy waxtaane waaye dafa ci yëmu dafa yeesal xol yi duy leen ak ragal yàlla ak xam li tax a mucc ak sopp loola yeesal itam xel yi mu di koo xam ne itam xam ngeen ni mu jaddit jamono ji mu ñëwee li mu beesaloon dana dem barapaat moo waral ñuy aajowoo keneen ku dellu siwaat jaaraat fa mu jaaroon léeg-léeg beesal ga mu beesaloon ràpp te téeméeri at ba du jeex léeg-léeg mu di aj seen rawante léeg mu dem ba téeméeri at bi bëgg a jeex te lam yeesaloon dootu màggat léeg-léeg mu sax tuuti rek loola màggat foofu mu tàmbalee sore wuuteeg ñoom ci ne moom yeesalam du màggatati mukk dootu jeex ndax waxtu woo xamee ne àgg na ci fa nga xam ne ba fa keneen tolloo war na jeex moom mu am keneen ku sulliwaat li mu rëddoon ndax dafa tàmbalewul moom mbiram dafa tàmbalewul ci xarnu bi nga xam ne ci la ñëwee ci àdduna xam ngeen li wax na ci xasida gi suñu boroom woo naa ko mu wuyu ma ñaan naa ko mu may ma juróom-ñaar fukki at lañu fi toogaat ñu soog a bind mbindeef yi kon suñu boroom nangu na sama mbir may ma li ma ko ñaan ba noppi ma toogaat juróom-ñaar fukki junni at laa wax ñu soog a tàmbali bind mbindeef yi loolu dana jaaxal ñi nga xam ne ñu ngi koy déglu laaj na xam-xam bu xóot ci tasawuf waaye lu nekk la lu jafe la itam lu néew la naka noonu itam ni mu njëkk a tàmbalee tëj diidam ñépp noonu la beesal ñéppit di ràppeeg beesalam des fi ndax bu mu nee damma xayaati li xayaatillaahi allahu daaxilan jinaan allaahi suñu borom fab na ak dundam fab sama dund boole ko muy lenn muy wéy ba faw mu nekk ci biir àjjana jooje kooku kon yeesalam gi mu yeesal du luy ràpp ñu di ko dellooti di yeesalaat wala muy aajowoo yokk wala di ci dindi dara di ko wàññi doomu aadama jooju dem ba suñu borom féete woo ko def ko muy alalam leneen lu dul yàlla amul ci moomu cër mu fonk ko fonk gi mu ko fonk sopp ko sopp gi mu ko sopp bi muy séddale cër yi cër bi mu séddale jox ko ca ci kanam tuuti daan wax ne maqaama yi nga xam ne bokk na ko ay nit ak yi nga xam ne bokk ko kenn jëmm jooju nga xam ne day wéy ba faw ci misaal ndax dundug yàlla gi xam ngeen ne amul ab du jeex mukk buñ fabee ndox ak suukar jaxase ko ba mu seey ñu yëngal ko ba benn pepp desul du neex a tàqale fu ndox ma àgg suukar sa àgg fa fu suukar sa àgg ndox ma àgg fa kon noonu la demee ci suñu borom tabaraka wa taala bi mu demee noonu mu yéem doomu aadama yi ñu umpale ko di seen ay ceeñeeram te xamuñu fu taal ba nekk mu umpale ko bindee fi ndax fonk gi mu ko fonk dem ba am ñu mu mosal ci moom tuuti ñooñu di ñu tànn ñu tuddee leen xarit yàlla mooy awliya yi waliyu mooy tekki ku suñ borom méngoo mbiram maanaam mooy xaritu suñ borom rek tabaraka wa taala xam ngeen ne ak xarit moom ay daraja la am xaritu suñ borom nag ku mat a wattu la tax xarit ak ka mu xaritool lu ne mën naa dox seen diggante mu daldi leen di mosal tuuti ci xamal leen boppam ngir yéram leen mu ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya ñi nga xam ne ñooy xarit yàlla yi di xejjam yi mu tànn xamal leen boppam jegeel leen boppam buñ ko ñaanee mu may leen buñ ko jéggaloo mu jéggal leen ñu dem ba xamuñu lu nit kooku doon waaye bu biir leen rek ne kéemaan bu suñu borom wàcce laa kéemaan bu yàlla wàcce sàkk indi ko ci kaw dénd bi baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li rabbil alamina aaya bu ñu seetee loolu mu wax ne kéemaan yàlla la daanu ko gis ci aspect yëpp anam gu ne xool rek daanu si gis ne lii du melaw doomu aadama lii du jëfi doomu aadama wax jii du waxi doomu aadama
mu jommal nag kon xëj yàlla yooyu yépp ba ñu dar seen gémmiñ muy koo xam ne ni ma waxee woon ci ndox meeg suukar si dafa dëkkaaleeg boromam tabaraka wa taala loolu moo tax mu ne yajiduni kullu yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir bépp xejjub yàlla bu jëm ca boromam lu mu gaaw gaaw fa la may fekk lu tax du ma ko jóg dama dëkkaaleeg moom nee na dafa di woo boromam naan ko yaa rabbi yow sama borom ba suñu borom ne ko bul ne yaa rabbi neel yaa jaar yi yow sama dëkkaale ji mu jéggi maqaama yooyu le xam ngeen ne ku mënul awliya yi martaba ba ñu gën a tànn te muy martaba bu yaatu boo xam ne yonente yi lu ñu xejj duñ ca génn mu di abdullahi muy maqaama mii sëñ Tuubaa gënoon a fonk di tur yu mu gënoon a fonk abdu boobu abdu lan la gis nañ ne arab alquran ak ahlu tasawuf bu ñu dee jam baat bii firi abdu moo di jaam te jaam yi rek nga xam ne jaam lañu ndax yàlla leen sàkk moom leen indi leen ci kaw dénd bi te di leen fi jëlee waxtu bu ko soobee ñu xam yàlla wala xamuñu ko ñoom ñooy abid yi al abid bu ñu demee ci ibaad yi nag muy jaam ya yàlla nangu jaamoo jaam ya yàlla jaamoo ñu sangoo ko innahu min ibadina al muxlasina ya ibadi la xawfun alaykum wala antum tahzanuna kenn mënu koo lim bala ngay nekk jaam boobu fa mu tàmbalee da ngay gore ci lépp maanaam mucc nga ci lépp amul lenn lu am wàll ci yow ci sa xol wala ci say cër sa cër yi doo ci def lenn lu bokkul ak ngërëmal yàlla muy lamiñ muy nopp muy tànk muy loxo muy bët rawatina xol nga ñoŋ di lool yàlla rek boo xam ne dara fekku ca yàlla ci jëmm ji nga nekk abdullahi muy njëlbéen bi nga nekk ci biir maqaamam abdullahi ni Cheikh Ahmadou Bamba def radiallahu taala anhu di jaamu boromam ba ñu goreel ko al abdul atiq nga xam ne suñu borom goreel na ko bërgal na ko jarax ne ko muy wëndeelu ci mulk ak malakut du gis lu mu sañu la laal du gis lu mu xamul du gis lu ko yéem du gis lu mu mënula am mais yaa malikal mulki lii wasata du najawan fil mulki wal malakuti dahra yàlla mu dem ba wees foofu ngoreel gi ko suñu borom ngoreeloon ba may ko boppam mu dellu si waat mel ne ko fab jëmmam jox yàlla addiyee muy beneen maqamaati boo xam ne ba tey ci biir ubudiyya la ndax léegi nag dootu jaam alal la alal yàlla la ni nga xamee ne nit mat na wattu ci alalam jaam boobu mat naa wattu yàlla ci moom abdullahi ngoog ambiyaawu mursal yi ci la nekk ci la awliyaa yi diggante siddiquuna yi ak aarifuuna billahi yi ndax wàllu yu kese bokkul ci siddiquuna yi bokkul ci aarifuuna billahi yi bari na loolu lu ko lënt ci biir luy dox ci biir ñoñ maqaama yooyu la tuuti ci kanam daan dellu si ci abdullahi dellu si ci xaadimul rasul bi nga xam ne martaba la boo xam ne mbindeef mësu cee ñëw lu dul moom te xëy na kenn du si ñëwaat moom rek ko wéetoo suñu borom ba mu ko tànnee la ko tànnal maqaam moomu jagleel ko te du ci boole keneen jaam bi nga xamee ne ci abdullahi àgg na ci cat loola le nga xam ne delloo na bi mu goree ba noppi fabaat na boppam joxe ko addiyee joxe gi mu joxe boppam nga xam ne ci coobare la wuti naag liggéey ba nga xam ne dafa liggéeyoon ba sell ci lépp lu dul yàlla léegi kon bi nga xamee ne dellu si na ba nga xam ne dafa joxaat boppam mayaat boppam boromam booba la seey ci moom ba mel ne suukar si nga waxoon ak ndox mi ana ko kan la suñu borom day fab li mu bindoon lépp teg ci loxoom mu ni zimaamul wara asri la dallahi fi yadi
wa ma rumtuhu min malikin qaada bil hani zimaamul waraa mën nañ koo amee ci ñaari martaba waaye martaba bu njëkk bi nekk gi mu nekk sa loxo des na waaye bu ñaareel ga dana nekk sa loxo nekk gu mag boo xam ne dutu ànd ak tàggoo du ànd ak yëgoo al awsiya bi si jëmm ji tolloo nga xam ne dafa taxawal yàlla ci suuf dend bi moo fa wuutu suñu borom xool bu yërmandeem bi du ko xool lu dul ci jëmmam kooku rek la koy xool benn jaam lott na ci am dara ci yàlla te jaarewul ci loxo kooku kuy texee di wund wi sax balay jàpp janax ji ci ndigalam lay doon neexu la leeral ndax ko nit du neex a dégg waaye ngelaw li naaw sax ci ndigalam lay naawee bu ko waxee ku ko xamul mu ne da nga ko teg place yàlla waaye place yàlla ndax xalifatullahi fil ardi taxawaay yàlla ci kaw suuf du lu tuuti lu foor la boobaa waxuma booba nosu bindee fi alwaraa arab yi daal di ko wax jublu ci nit ñi rek waaye fii ci maqama bi du nit ñi rek lépp lu yàlla bind la jëmm jooju nga xam ne dafa wees nag maqama yi ba àgg ci li ñuy wax afraadul aalami ñoo nekk ca kaw xutbul xaws martaba la bu nekk diggante siddiqiyatul uzma ak nubuwatu tashri'a afraadul aalami yi dañoo rawante ñoom seen bopp yemuñu ay martaba waaye ku ca àgg nag àgg nga ci darajay wa yaxluqu ma la ta'lamuna foofu la tàmbalee maqaama wa yaxluqu ma la ta'lamuna amatuñ sa tur xamatuñ sa maqaama xamatuñ sa martaba soo àggee foofu say nelaw boo tàmbalee nelaw bindee fi yàlla bindoon yépp di jaamu yàlla ak fu seen martaba mën a toll fu seen xam-xam mën a toll sa nelaw yooyu moo ëpp tuyaaba buñ boolee seen jaamu googu yépp ma tax sëñ bi ne naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul xikama loolu tax ci biir maqaama afraadul aalami yooyu le mu àgg ci foo xam ne afraad yooyu ci seen bopp jommal na leen ndax xamuñu lu mu doon moo tax mu ne wali qaada sirran gaaba an ghayrihi al-muhyi suñu borom dénk na ma mbóot moo xam ne ku dul moom ci jëm moom dong moom yàlla moo ko xam du keneen du mbindeef mu am sañ-sañ ci yàlla wala mu xëy ci yàlla ba xam loola lu mu doon wala na mu demee wala du ko tax a jóg jëmm ju mel noonu di xettalik yàlla mbindeef yi di yërmande yàlla ji mu wàcce ci dënd bi mu mel ne taw bu nawet bu sebbi ba tooy daanu dikk tuuti ci bun yi wax diggante sëriñ ak taalibeem ci wet boobu waaye war bi njëkk a war ci képp koo xam ne danga wékku ci kooku wala koo xam ne ku nekk ca suufam la sa warugar wi jiitu mooy jéem koo xam lu tax ndax nga sopp ko cofeel gi nga xam ne lu war a war la farat la joo xam ne mënu la ñàkk ak jëflenteeg moom jëflente ba ca yella xam ngeen ne koy jëflenteel te joxuloo ko xàqam ci teggin ya nga ko war a teg tooñ nga ko saxaaba yi ñi ci dëkk ci àll bi dañu daan def bu ñu ñëwee Madina ñu am xew-xew bu xew seen diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam war leen a àtte dañu mel ne kuy wax ak sa morom rek buñ tolloo ca gannaaw kër ga naan yaa Muhammad uxruj ilayna hatta natahaakama ilayka Muhammad génnal àttenu ci yërmande suñu borom ci yërmande Rasulullah sallallahu alayhi wasallam xamal leen ni leen loolu day yàq jëf ndax manqué ko teggin la inna allazina yunaadunaka min wara'i al-hujurati aktharuhum la ya'qiluna walaw annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum waaye wallahu ghafurun rahimun ndax xamuñu bu ñuy wax ci jotaay bu mu nekk ñu yëkkati seen baat mel ni bu fi néew woon
alquran dellu si dal ci seen kaw yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna bu ngeen toogee fi yonante bi sallallahu alayhi wasallam ngeen di wax bu leen biral seen kàddu ne bu ngeen di wax ak yéen ci seen bu ngeen di wax ak yéen ci seen bopp na ngeen feeñal seenu toroxlu ak seenu yar ak seeni teggin ngeen wax ju ndànku ànd ak dal ngir sàmmonteeg xadra ba ndax ni nga xamee ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam yónni diñ ko yónni ci jaam ñi tax na mu summi ko juróom-ñeent fukki junni mbubb ba dese juróom-ñaari mbubb ngir mën a niroo mbindeef yi bañ mën koo roy bañu mën koo miin jaxasoo moom dégg li muy wax waaye ni ñu koy faral di waxee rek xutbul xaw si ci boppam rek gannaaw xolam du jóg mukk ca pays suñu borom ba ca xadiratul qudsi boo toogee moom dangaa war a mel ne ni ngay toogee boo nekkee ci xadiratul boo toogee ak suñu borom tabaraka wa taala wala nga toog rasulullah sallallahu alayhi wasallam teggin yi nag loo ci manqué rek loo ci wàññi rek mu yàq sa jëf ji nga jëfoon ci jëf ju baax moom lay yàq an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun ngir nag sëriñ si xam taalibe yi xam lu sëriñ bi mel ba mën a jëflanteeg moom te duñu yàqule bari na loolu nit dana xëy ci suba di tabax ba jant so mu màbb ko ci benn baat bu mu wax rek sallallahu alayhi wasallam nee na nit dana wax benn baat du ci jublu lu dul reeloo ñi mu toogal yomal xiyam dana ci xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet bu fekkee nag baat boobu da nga ko wax ci kanam ku yàlla teral nga xam ne teggiinu fi moom lu yàlla def farata la te lu rëy fi yàlla la nga wayfal ko yëkkati sa baat wala nga wax na nga bëgg a waxe wala na nga doon waxe boo nekkoon feneen ñaawal ngay teggin ci kanamu yàlla ak ci kanamu yonent bi sa jëf dana yàqu bokk na ci yi waral mujj bu ñaaw niki bu ñuy nodd ngay wax wala ñuy jàng alxuraan ngay wax waxi adduna ci lu dul farata joo xam ne moom doo ko ñàkk a wax waaye nag suñu borom azza wa jalla yërëm na nu yërmande joo xam ne tax na mu woyofal loolu lépp bu ko dindiwul woon ba mu setit ndax li leer moo di su fekkoon ne mbootam wuññi nañ ko nit ñi kenn dootu jaamu yàlla moom rek la ñuy jaamu moom rek la ñuy jaamu bu ñu feeñaloon mbootam kenn dootu jaamu yàlla nii li yonent yàlla Isa feeñal ak néew ñu def ko yàlla bu tuddee yàlla ñett dafa leen woon lu ñu àttanul ndax Isa xam ngeen ne genn wàll nit genn wàll malaayika la xista bi ni mu dikkee ci àdduna wax nañ ko ay yoon waxtaan nañ ko ay yoon soxla ñu di ko wax waaye xam ngeen ne Isa yonent la woon boo xam ne dafa facc ci yonent yi ndax yonent dañu wax ne na mu gën a niroom nit ñi rek na la gën a mate na mu gën a wàcce la gën a mate Isa yoru woon kër ban mën ko cee roy wala mu mën nu cee jàngal dara Isa dafa jaxasewul woon ak doomu aadama yi ndax li mu am ci malakiya bu fekkonte ne dolli ko na tuuti rek nit ñi duñ ko mën a jege ndax nature am dana nekk loolu tranchant loo xam ne doomu aadama yi duñ ci mën a jege te duñ ko mën a jege suñu borom moo tax ki mu gën a matal mu def ko mu gën a nite mel ni nit ki mel ci zahir waaye nag la fa nekk nga fa doy waar la naka moom aarif billahi comme bi ñu laajee sayidna Junayd aarif ma sifatul aarif min lawnul ma'i lawnu ina'i ñu del ko laaj mu ne kaana huna fa dhahaba ñu del ko laaj mu ne kaana fa baana nit yàlla kooku li ci bitteem dafa soreeg la ca biiram sore na lool waaye nag suñu mujaddid bi suñu borom daf koo jox xoli way texe ñëpp bi nga xamee ne yër na moom suñu borom tabaraka wa taala xolil bindeef yépp moom mu gën cee sopp yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu tànn ko def ko xaadimu rasul booba la xol yi war a texe yépp mel naka doomu bëy yu ndaw yooyu seen yaay wëtti woon ba di jox si noonu ñuy dal di tàmbalee meena dem wuti ko noonu la xol yi nga xam ne maroon nañu mar woo xam ne dara mënu leen a bëgg ba ñu màndi xiif boo xam ne dara mënu leen a leel ba ñu suur lu dul ñu daje jëmm jooju xol yooyu nga xam ne xol yi way texe la danaa wax ci kanam tuuti askanoo gi nga xam ne moom la sëriñ bi ak taalibe bi war a askanoo ba mu nekk sëriñam ba nga xam ne bu nekkoon ci fa gën a sori ci penku sëriñ ba nekk fa gën a sori ci sowwut yàlla dana leen boole jox boobu ñu ko jox xoli mboolem ku war a texe ci jamono bi laa biir na jaam ñi ba leeral ko qalbu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'ada tabyaddu képp koo xam ne sopp nga ma sa xar kanam bi day leer nañ ñi ngir mbég bis ba nga xamee ne way texe ñi rek la seen
kanam di leer ñu ci des ñëpp alayha xabaratun tarhaquha qatratun ulaika humul kafaratul fajr kon ki nga xam ne dafa qudratullahi ak iradatullahi daf ko womat ba yóbbu ko ci sëriñ bi mat sëriñ wala sëriñ bi nga xam ne moo gën ci sëriñ yi jamono bi ay catégorie lañu am na ci taalibe yoo xam ne doon mbootum sëriñ bi rek moo ne ci seen kanam ca kam lañ ca yelloo ak ca man mboot ndax mboot yi yu bari lañu duñu jeex ba mu ca yellool ba mu ca war a na jël ñii ak texe rek ñii am màtt ba donte agguñu ci doon na ko ci dara sax nga xam ne mbootum sëriñ bi day nampal taalibe yi waxtu wu ñu siyaare ak waxtu wu ñu siyaare si wul te seen xol nekk ci moom nii ndey ji di nampale doom ji loolu taxoon taalibe yu mag yi sonn coono bi ñu sonn xam ngeen ne gannaaw moom ku ko ne jàkk rek texe ku ko liggéeyal benn bis texe ku dégg ndigalam texe lu tax topp ci moom nag doo lekk doo naan muñ xiif muñ mar bàyyi say waajur bàyyi sa dëkk ba ci say xarit xamatoo kenn di sonn bu digg bëccëg nekk ci ndigal wàcc sa daraja lii daraja nga summi sànni li ko waraloon leneen la bëgguñu woon ak texe rek loolu dem àjjana rek moo leen taxoon a jóg ki nga xam ne nag dem àjjana rek doy na ko te dem àjjana wala mucc ci safara doyul ndax nit mën nañ ko mbugal ci bàmmeelam maara di taali mbugal gëgg a metti bàkkaaram jeex mu dekki bokk ci way texe mën na li muy sax ci bàmmeel lépp donte juróom-ñaar fukki junni at lay mu dekki dese bàkkaar boo xam ne dana taxawaayu bis penc ba juróom fukki junni at yooyu de ba jóge sa dem ba jub safara ba xëñ ji ba nga xam ne mu ngi xoyamu waaye du ko gis kooku la yasma'una hasiisahaa ko gën kon ki la ne gàddul naa la àjjana waaye waxul bi xayri xisaabin lam la defal am na solo lool ndax safara moom dugg ca dara jaru ko dara jaru ko xam ngeen ne safara moom misaal la rek waaye daañu ko di misaale naan dañ ca fab lu toll ne li ñuy ëccee këccu yi kii nekk ku diis kooku doom boobu nekk ci suuf gosen bi la ko wala fi wax lu toll noonu lañ ci fab naq ko ci juróom-ñaar fukki junni géej ci géej gi àjjana biñ ko ci génnee maanaam ahqaaban la ca am biñ ko ci génnee teg ko ci montagne bi gën a fort ne bu mu nee cus montagne ba ruy vapeur ba naaw te lañu fëkk indi àdduna loolu mën nañ koo bañ a jël à la lettre waaye misaal la pour xam ngeen ne sax lu leer la ne safara bu xonkee tàngul safara dana dem ba wert wala mu bëla kon ku nekk xam na ne te suñu borom loolu daf ko indi ngir jaam ñi jëfandikoo ko rek ci àdduna ne safara xajul ci àdduna ndax ne benn ferñeent rek bu ci dikkoon ba ci asamaan su mujj si suñu gën a jege lu doon tooy ci àdduna dana wow lu doon dund dee wala iyaazu billah am na jëmm yoo xam ne dañuy philosophie naan nit ku baax sax xolam attanul fab nit dugal ko ci safara dañoo xamul dara yàlla jox nañu misaal ba tàyyi gis nañu liir boo xam ne mënagul a wax sax ñu teg ko ci balcon mbanag yàpp gu bax ci suufam mu wadd ca ku ko def lu dul yàlla kon bu ñu niralee doomu aadama ak yàlla juum nañu wa dalikum zannukum allazi zanantum bi rabbikum ardaakum wa asbahtum min al-khasirin seen jot loolu ñu jot ci yàlla moo leen di warte moo leen di alal ëllëg nag gannaaw suñu borom rabbul izzati moo tudd safara tudd àjjana li tudd moom tudd ak bopp fas biir na wa àndallahi xaqun la wax yonente bi sax mu ñën rek loo mën a gis mu ñën li yàlla wax dana am de lim déere faaw mu ñëw laa yaxurrannaka taqallubu lazina kafaru fil biladi mataa'un qalilun summa am jahannam xisa yu bari mën nañ ko feerotal yoo xam ne day wane ne suñu borom kat du jëmm ju am xol di yërmande joo xam ne riqqatul qalbi lañ koy tudde déedéet rabbul izzati sañ-sañam dafa ëpp lu nekk sañ-sañam dafa ëpp lu nekk yemul fenn nguuram gi itam day nguur dëgg lii nguur mooy lu la neex def te dara du ca dikk te du tee yërmandeem njëkkat ne fa te dara du ca wàññi ko na yërmandeem ji baree noonu la baree jaam bi muy lakk wàññiwul dara ci yërmandeem ji jaam bi mu may lépp lu xel xalaat ak lu xel xalaatul wàññiwul dara ci shadidul iqaab ndax suñu borom azza wa jalla dafa amee ay tur te tur wu ci nekk meloo woone ko te am na foo xam ne bërëb boo xam ne ci la jëfandikoo loola
bi na ngay jëflanteeg moom fa nga koy teg xam fa nga koy teg boo ko xamee nga gis ne seetal ci saxaaba yi daanaka seen jëf benn la ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jihaar bàyyi lépp mën a muñ seen kër seen doom seen soxna seen alal seen lépp ngir jaay yàlla seen bakkan ak seen lépp ñoom ñëpp daanaka jëf jooju ñoo ci maase teewul sallallahu alayhi wasallam ne bu ñu faboon ngëmu Abubakar Siddiq teg ko ci balance ci plateau bi ci des ngëmu doomu aadama yépp ngëmu Abubakar gën leen a diis kon fan la loolu féete loolu la war a xam ni sallallahu alayhi wasallam jëf xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu jëflanteeg moom lañu war a jëflanteeg sëriñ bi kon bu nu bokkee fenn fu nu féete benn sëriñ te sunuy darajam mën na rawantee lu toll ne diggante asamaan ak suuf téeméeri junni yoon ci lan la ci fonk gi nu fonk sëriñ bi xam gi nu ko xam ak farlu gi nu farlu ak jaamu gi nuy jaamu ak góorgóorlu gi nuy góorgóorlu kon góorgóorlu lu war la gannaaw lu war nañu fu ñu toll di delloo ci xel yi ak xol yi ci luy tax nit ñee góorgóorlu bañ a doyloo ne sëriñ bi kat darajaam ak sañ-sañam ci yàlla ak man-manam amul fenn fu mu yemi waaye moom ci boppam daan wax ne sama kàttan ci yàlla yénwul fenn kat waaye ngeen xam ne fàtteloo ak niralee ngi fi te bu leen waru Abubakar Siddiq bi ñu ko limee muy bopp al asharatu mubashiratu bil jannati ca suba sa ba mu xëyee dafa dem ca benn tool boo xam ne tàndarma yi duñ fa jeex tàndarma ko ci ne mu julli fa téeméeri rakka ñu ne ko lu tax lii mu ne dama xamul aj nañ ko ci loo xam ne defaguma ko wala déet te it suñu borom kat deme na noo xam ne mën na la ne du ma la lakk mukk ba noppi lakk la te ay waxam du dañ daanañ ma ko laaj ci conférence yi ma di ko misaal na mu demee waaye lu am la kon jëmm ji na góorgóorlu mooy doomu aadama yàlla bindi na ko noo xam ne bindin woo xam ne daanaka lu mu jéem man ko lu mu def yitteem jëpp rek dana ko mën nit ki bu fekkente ne xolam xaw na salte tuuti ci adduna ji mu nekk bëgg adduna gi itte yu bari yu yëpp am na lu mu mën na dogal boppam bis bu ne nangam astaghfirullah azim lu mu néew wala fu mu toll fàttaliku mën na fukki astaghfirullah azim bu ëllëgee bu ko fayee du ko xeeb wala salaatu ala nabi wala nga jàng gën xasida yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa defal na ko gën ji mu def sallallahu alayhi wa sallam ndax ma daan wax ne def na lu ko fee d'accord kon farlu la ñu sant ñu nu nelaw loolu baax sëriñ lu tuuti waru noo doy ndax sëriñ bi mu mel ne ceebo dafa taw ba tooy bu mu tawee ba tooy ku bëgg tool bu rafet bu yaatu da ngay ji bay nga war a def ñaareel bi war na ci bokk na ci sàmm ormay sëriñ bi murid bi melo yi mu war a meloo bu meloo mukk melo woo xam ne da nga koy gis ñu ne kii kat taalibe diwa tudd turu ku tedd kooku tudd ko mu mel nii mu mel benn muy jëfandikoo lu ñu teel loo xam ne l'islam bañ na ko ba ñëpp gis ko nëbb ko muy lu feeñ tooñ yàlla tooñ yonent bi tooñ sëriñ bi noonu kon ni mu war a wattandikoo war a ruse melowoo yenn melo yi ndax ki muy askanoo noonu itam la war a wattandikoo yenn jëf yi ndax kooku muy askanoo ndax lu mu ci jëf rek tooñ ko xam ngeen ne béréb ba nga xam ne gaa ñi gën a tedd ci adduna koy dajale borom bi sagar du fa dem sëñ bi muy bindee xoqa daf muy jàngal na muy nekkee mu wane ne mooy melay gaañu baax ña xam ne ci ñoom kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin li futuhaati kenn ku nekk ci ñoom gaañooñu la am na itte joo xam ne itte ji lay yéege ba faw jëm ci boromam li nga xam ne ku teddal te kuy terale la mu ne kan nan la murid bi war a mel xam ne ni Ibnu Taymiyya waxoon يرمونني شبر العيون لأنني غلست في طلب العلاء والصبر لو لم تكن لي في القلوب مهابة لم يطعن الأعداء في ويقدحوا
كالليث لما هيب خط له الزباع وهوت لعيبته الكلاب وعوت لهيبته الكلاب النبع يرمونني شذر العيون لأنني غلست في طلب العلاء والصبع sama noon yi dañ ma bañ lu tax gën gi ma leen gën lu ko waral damaa njëlu ñoom ñu fajaru buñ may xool dañ may rok ndax bëgguñu maa gis ndax raw gi ma leen raw te dara waralu ko lu doon ëpp leen yitte rek ndax noonu bokk ay conditions yu nu nekkee lépp lu ma mën nañ ko waaye li may def bi ma koy def ñu ngi may xool te juguñu kon itte laa leen rawe léegi buñ may xool dañ may rok ndax bañ ma ndax dama njëlu ñoom ñu xëy suba moo ne lu baax doo ko am mukk lu dul ci coono ak fitna ak not sa bakkan ak xeex ak seytaane laqad taxiltu wadaa ixwaani axan xilsan walayta wafaahu lam yalkadi fa madaytu qudman wal asa wuqadu ljuda fafzatu fawratahu bi fadli tajalludi xatta ka anni ma wajadtu li mawqifi alaman nawa wa xusaamuha fi l akbudi ngir bëgg lu baax ngir wuti la gën ngir ñàkk a doyloo lu yées wala li nit ñi doyloo tax na tàggoo gi may tàggoo sore gi may sore ak samay mbokk ak samay xarit mu mel ne sore googu moom laa def muy sama xarit ma wéy rek njàqare yi ak naqar yi ak tiis yi mel ne ay jees yu ñuy jam ci sama xol bi mu ni waaye danari métit yooyu yëpp ci sama góorgóorlu geeg sama njàmbaar gi laa ko fàtte ba mel ne ku may xool mel ne yëguma dara maa ngi sama jàmm fekk jeesi yooyu kat ñu ngi sambe ci sama xol bi amul kenn koo xam ne kii doy la nga ba doo góorgóorlu amul waratoo góorgóorlu moo xam am nga sëriñ bu baax wala am nga xam-xam wala nen nga mel ba waruloo góorgóorlu boo ko defee rek ka mel ne yow te góorgóorlu dal lay raw rawin woo xam ne danañ jekkati Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala an di ko suñu borom defal lépp tëdlu woon nelaw musula nelaw léegi biñ ko laajee ndax da nga nelaw dafa ne du ma ko nit fenn de kon nag day nekk ci coono yi rek du noppalu du geesu gannaam du xool dara lu dul yàlla boromam bu demee ba nga xam ne doomu aadama giñ ko bindee bind ci yonante bi ak ñi demee ne ñoom dem na ba fa mën a fa kàttan gi mën a yem mu daanu kenn du ko ñemee laal ñu bàyyi ko foofa te dee diir bu ne bërit beesaat dellooti ca loola moo tax mu ne bi qadril kaddi taktasibul maali fa man talaba al ula sahara layali tarumu al majda thumma tanaamu laylan laqad atmata nafsaka fi l mahaali ci kem sa coono ngay fàggoo teraanga yi ak martaba yu kawe yi ku bëgg a kawe àgg ci yàlla da nga fokk guddi yi bañ a nelaw yow yaa ngi bëgg teraanga ëllëg guddi gépp nga di ko nelaw ah xemem loo nga sa bakkan ci lu jomb loo xam ne mënu la nekk ñu ne Sëñ Tuubaa dajale ci ay coono ak i métit ak i naqar loo xam ne suñ ko tegoon ci kaw montagne yi gën a dëgër ñu ruy waaye musul ne musul geesu gannaawam musul xalaat lu ko tàggaleeg lii lu ko suñu borom teg rek bëgg na ca ba sañoon mu yokku xam nga arriba moo féeti kaw sabr arriba jàmm bu jege borom moo koy melawoo kon murid bi war nay seetaat boppam fu mu toll war nay seetaat li mu weesu lan laa ci def ndax li ma ci def doy na déedéet doyul de ak loo mën a def rek doyul ëllëg li ñuy daje ci benn pàkk rek bu keroogee lu waaye amoon ci waajtaay da nga ca dugg yow ma taxaa bu ni keroog rek a tax ñiy sonn ñëpp di sonn waaye keroog rafle fa dara jaru ko bu keroogee da nga gis ko mar te doo naan gis ko xiif te doo lekk waaye bu keroogee da nga gis borom teraanga yu rëy wel ñooñu ñi nga xam ne geddoon nañu teraanga yi adduna ji fii ak nooflaay beeg bànneex beeg daraja yi ngir wut seen borom rek ba am ko benn ñu am ko wala ñu dee ci diggante bi hayhaata wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila llahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawt faqad waqa ajruhu ala llahi koo xam ne génne nga sa néeg gàddaay jëm ci sa borom dee fekk la ci yoon wi sama yoon mat na ndax yàllaa ci des yàlla àggalewul waaye yow àggal nga nim la leere ne sa dëkk bi nga dëkk taw na ba tooy sa tool tooy na xëpp doyul xaw nga wut jiwu dem ji bay
ndax noonu kon boo amee sëriñ bi boo amee sëriñ góorgóorlu ndax sëñ Tuubaa moom ku mu layool yeey la nee ñu suñu borom tabaaraka wa taala ku mu layool yeey la waaye sëñ Tuubaa ku mu layool yeey la lépp lu mu war a xam ne bind na ko téere yi bind boo ci yemee rek dara lu ëmp ci lislaam da nga xam lépp kon nag kooku moom ba noppi santaane nen nañ ko jàng nañ ko xam te jëmm ji bu amul occasion wu mën a jàng téere yooyu yëpp it li nga xam ne moom war na ko moom yomb na nga xam na ngay jullee xam na ngay woore xam na ngay aje na ngay natte asaka di ko def li ci des boo defee loolu rek bokk nga ci borom xam-xam yi li ci des mooy lan jëfe ndax xam-xam jëfe rek lay jëriñ mu ngi mel ne garab meññat mi mooy jëf ji it mooy jëf ji kon nag seen bii bi mu digle na bataay yi góorgóorlu bind na ko bataay yi fu nekk xam ne dina xam jàng xam-xam ba bari ko te doo ko jëfe hal yanfa'u min jaluli al-ghassani bila iltimasi zar'i fi al-bustani ndax ngóobaan gi ñuy góobe dugub ji te bayu nga am ko te bayuloo ndax da nga am loo góob jëriñul dara jumtuwaay la rek ni mu nga xamee ne xam-xam jumtuwaay la ngir nga mën a jaamu yàlla aw yanfa'u rashaa'u lil ghalili bi khayri mathil ma'i yaa xalili wala raw sa goj wala nga jënd sa goj bu gudd rek dana la doy te nga bañ a root doo am ndox nee na wa qallil ruqaada faariqil kasal wa qallil raaxata qassir lamal néewal say nelaw ndax nelaw yu bari amul njëriñ rul nga sonn liggéey ba sonn nga xam ne yow mii da nga sonn nga nelaw wax ni ko sëñ Bay Jaxate waxee rek nelaw yi néewal ko néewful na nga faq ko bàyyi yàllaa ko bind ci yow te faw ngay nelaw it nag fa mu war a rek nga def ko bu weesoo rek weesu na qallil ruqaada faariqil kasal teqali ko rek tayeel wa qallil raaxata néewal nooflaay yu bari qassir lamal gàttal say mébét nga gàttal say mébét yu bari mooy bokk na ci li gën a lor nit wax nañ ne moom ci Masaalik sax ne ñi gën a bari ay jooy ëllëg ca safara mooy ñii néegal maanaam war maître Hollande ne lii danaa ko defi rek néegal damay nekk ba waxtu sàng wala damay nekk ba am jot damay nekk ba suba déedéet nit day nekk ibnu waqtihi dëgg fi mu toll rek lépp na ko lu mu mën a def rek na ko def bu mu nekk dara ëllëg loolooy tax du perte ëllëg bu réglé du perte te bu demee ci bàmmeel dana fekk lu ko doy mu di ca dund ba keroog saa taxaw mu yeewu am lu mu tedde dajeeg jaam ñi loolu moo tax mu digal nu loolu guddal ay mébét nag day war nit yaa ngi xalaat lu jëm déwén bi yëpp defuloo xel sa xel ci dee mu ne day wax na ko bataay xamuloo da nga ko fekkee mu déet tey daray adduna jarul daray alaxira daray adduna jarul daray alaxira fanweeri milliards angaar yu fees jarul benn pepp ca alaxira ku ko jëndee da nga ko réccu lépp loo jaay ngir tey jënde ko ëllëg da nga ko réccu bala ngaa dee da nga ko réccu boo demee ci bàmmeel da nga ko réccu boo dekkee murid buy góorgóorlu nag al muridul waasiq sadiq bu bokkee keneen ku dul moom jëf bennam téeméeri kay koy wecc lu waral loolu xëy na nu àgg ca bennam téeméeri kële ka ca des moo koy wecc lu ko waral li sirri cheikhihi daan ko misaal waaye nag feebar a ngi fi feebar mooy lan feebaru xol lan wax ndax duñu waxoon ne gannaaw yonent yi ñu leen doon kumalul awliya yi ñooy médecins yi adduna bépp hôpital la nit ñi fi nekk ñëpp ay malade lañu ñoom yonent yooyu doon médecins yi di fajee bi ñu fi jógee ñi leen wuutu mooy ulama wala amiloona yi ñooy waaye li ñuy faj kat du feebaru yaram feebaru xol la ñuy faj kon feebaru xol bi ñuy faj mooy feebar bi yées ci feebar yi kon bépp boo xamee ne mbootu sëriñ bi gën naa dugg ci xolu taaliba bi mu gën a am yaqin jëfam di gën a rëy jëfam di gën a rëy tuyaaba di gën a rëy tuyaaba di gën a neex ak pay di ëpp teraanga bu ñu koy fay ak tagg sallallahu alayhi wa sallam nee na benn pepp dara bu jógee ci xóoti xol moo gën julli téeméeri rakka kon nag defar xol mooy li am solo nan la ñuy defaree suñu xol nanu sàkk ay jamono yu ñuy wéet di xalaat dee dañuy xalaat dee te xam ne mu ngi ñëw te xamuñu kañ la te fu mu fekk fa la suñu jëf di yem duñ ko weesu muy tiit muy am nattu léeg-léeg di ko muñ ngir yàlla ndax bàkkaar bi nga am te tuubuloo ko nattu doo nga ko mën a far fekk tuubuloo
lu la yàlla teg nag boo ko tegul nattu yàlla mooy mbugal mooy dana la mettital te doo ci am tuyaaba boo ko xamee ne yàlla la ko teg nga mun ko nag mooy nattu loolu lañ tuddee nattu day yokk maqaama di dindi ay bàkkaar benn jéego murid ay jéego la ci keneen ku dul murid ndax nga neen ñaar la nga neen li nga fàggu ak nga neen li la yàlla jagleel daanaka misaal Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu suñu mujaddid boobu ba tey ci wuute gi mu wuute yeneen mujaddidoon yi buñ seetee Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu taala anhu mooy mujaddid bi jiit bi njëkk bi mu dikkee lan la beesal mu ngi bokk ci xulafaaw Bani Umayya ci dañ koy boole ci alxulafaaw rashiduna ngir maandu gi maan woon da nga boo seetee sax asma bi boobu ci mbiru weeru koor ni nga xamee ne sharia ci mazhab Imam Malik day wax ne kenn nit bu gisee weer du tax ñu dëgg ci bu dee weeru koor du tax ñu woor bu dee weeru koor tax moo bëgg wax ne lu mu maandu bu dee kenn rek feeg ñaareelu ko duñ ci mu ne donte dafa maandoo woon ne Omar ibn Abdul Aziz itam xam ne kon kum doy waar ngoo daañu ko boole ci xulafaa rashidun waaye bi muy dikk fekk na l'islam ràppul tilim tilim bi ci kaw la nekk moo di ci biir nguuru Banu Umayya bànneex not na naam Madina ci boppam Madina ci Munawwara am na ay nit ñoo xam ne dañoo yeweeku tekkiku ci buumu kersa buumu ngor buumu diine di naan ndox mi ñu tere di fanaan fo ci Madina ci Munawwara def yeneen ñu ci des topp nguur gi ñu am kattan gi leen yàlla dénk di def lu leen neex ci baadoole yi di fo ci alal ji ba mu dikkee mu toog place kilifa xalifa yilif jullit yépp doxale noo xam ne Samba Ndiol Ndiaye bi nga xam ne yiliful dara amul benn responsabilité sax mënul lool boole yenn bu diis boobu mu considéré woon ne gannaaw nekk na xalifa mbirum jullit ñépp suñu borom ñu ko teg ci boppam bi ba ëllëg ni ko Sidna Omar waxe woon ni maamam boo ma sàgganee ba nga xam ne benn mbaam wala benn nit wala nag fakkastalu na ci doj aw xeer ci yoon yomal xeer ñu laaj ma ko ndax gannaaw maa fi toogal jullit ñi nekk ci seen kaw damaa war a defar lépp ba nga xam ne dara du lor kenn Omar ibn Abdul Aziz bi mu dikkee fekk na booba yeesalaat diine moo gën a yomb l'imam Shafi'i noonu ndax xam ngeen ne l'imam Abu Hanifa ko jiitu jamono at bi mu faatoo la Shafi'i yi juddu te Maalik ngi fi moo jàngal Shafi'i jàngal Ahmad booba li muy beesal rappul noonu bu ñu ko toppee ba ñëw damaa bañ mu gudd daan gis ne ñoom ñëpp seen beesal li mu wutal ak beesal Sëñ Tuubaa dafa man di nga nekk ci diggante bi mu sori xamoon bi mu dikkee fii xam ngeen ne soowu jant réewu nit ñu ñuul la l'islam julli bu na fi bu yàgg waaye yu bari xew na fi xam ngeen ci àdda yi niñ demee woon ak niñ daan jëfandikoo xam ngeen ne jamono jooju li xewoon sëriñ si ñi ci ëpp jaxasoog caddo yi di leen atteel di leen ubbee ci ñi ci tuub wax ne dañuy atte l'islam ñeneen ñi ci des bi tubaab accès ñii daw nañ laxasu ci ñeneen ñi ci des ay kilifa yu ndaw yoo xam ne dañoo am surga yu leen di bayal ñu bay di dajale alal fokkat yi nag bandkat yi même ba ci donga daara yi nga xam ne dañuy jàng alxuraan dañuy laawaan di taakuraan di yóbbu alali jaambur ndax ragal seeni xas ñu di leen jox alal muy riba ñu di ko lekk ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee doomi soxna ñi waañaan fi naan ci wolof moo di njabar daal njabar ay xaatima kii si karak yoo xam ne jubluwoo ci lu dul not diw mi ba mu jox la li ngay laaj wala not diw mi ba boo dajee moom not ko mën ko mel noonu mu dikk li gën a jafee dindi ci nit mu sax ci bakkani nit ñi ak ci xol yi ba nga xam ne dindi ko daanaka danga naan kenn mënatu ko mu ñëw di jënd jëmm lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee woon sukkandikuwul ci lenn lu dul yàlla amewul gànnaay yi muy noté nit ñi amul lenn lu mu jëlee feneen loo xam ne nit ñi mënuñu faa dem dul jëmm ji nga xam ne li yàlla def ci moom dong lenn toll tiw ko ngeen seet réew mi mu feeñe ci jamono jooju boo seetee histoire bi mu gën a doy waar ak nañu meloon booba nga ne boobu liggéey mooy bi gën a jafe mu fóot xol ya def ci leneen lu bokkul ak la ca nekkoon not seytaane ba dàqe ko fa changé daanaka siècle bi maanaam nga xam ne tasiram bu ñu ko dee seet amul ci benn mbindeef nit ku ñuul koo xam ne
mën nañu ko nattableeg tasir maanaam influence maanaam ni mu def ci jaam ñi ni mu fi def bàyyi ko fi doo ko gis nit yor na jaasi nit yor na fetal nit yor na gànnaay gu nekk waaye la nga defoon boo fa jógee rek ay at fi ñu ko xam ne kenn du ko gisati mu bàyyi fi loo xam ne ni mu ko waxee rek mbiram du jeex ba ñaata at gannaaw mu ko bindeeti mu juróom-ñaar junneet xamul ko waxee ni mu waxoon ne ak wuyoon ko suñu borom wuyu jiitu na ñu bind mbindeef yi mbindeef kat bu ñu ko waxee mbindeef doy na waar safee na xam lu doy waar la kon fekkoon na nit ñëpp dëddu adduna dëddu àllaaxira jublu adduna dëddu diine jublu adduna mu dikk ñu fekk fab nattu yi gën a rëy ci nattu yi nattu yi gën a rëy ci nattu yi ñu dajaleel ko ndax mu jënd loo xam ne ku ko mas a waxaale daw ak kattan boo mën a àndal ak wóolu yàlla boo mën a àndal nga xam ne xajul ci yow mu nangu ko boole ci ñaaraas boppam loo xam ne bokkul sax lañ ko santoon moo di yooyu mu jaayanteeg boromam yoo xam ne bokkul woon ci njëg gi ci marché boobu mu doon wut te benn xutbul xaw sañu koo joxe kenn xamul ban yoon la nit war a jaar ngir dem ca boo xamoon yoon wi njëg dañ koy jaayee doo ko ñemee waxaale wala boo ko waxaalee daw mu kon fab boppam jote jullit ñëpp ci réew nga xam ne bu demul woon ci tukkeem boobu nga xam ne ci la ko nasaraan yi yóbbu ak secret bi mu fi bàyyi moo leen ñii nekk tey jullit ñëpp ay nasaraan la ñuy doon kon am ne lañ ko njukkal goo xam ne daanaka xel mënu koo xalaat ndax safara moom ku la ca jote ku la ca jëlee yóbbu la àjjana sa xel xalaatatul fay ko mu indi kon loo xam ne aarifoone billaahi xam nañ ko indi loo xam ne xamuñu ko muy xaws di xays di xiyaas daana ca dem tey des na waxtu bi def kon war na murit mooy kan mooy ki nga xam ne moomul dara moomu ko kooku lañ tuddee murit mooy ki seet ba xam ne mënalul boppam ëllëg dara ni seytaane baree doole ni bakkan takkoo nit te man koo xiir ci lu koy lor ni adduna demee ak bànneex mu xam ne mënalul boppam dara mu seeti ku ko mënal dara mu dem kooku la ñu tuddee murit kooku nag bàyyi na lépp kon dara moomu ko maanaam dara amul cër ci xolam bi amul dara lu mu ciy bàyyi ndax xam ngeen ne nit lim gën a bëgg ci adduna waxtu wu tolloo ci sukuraat loola lay gën a sib loola lay gën a bañ ndax loola gaaf lay doon bu bon ndax dana gis ni mu doxee digganteem ak yàlla di kiiraay di voile boo xam ne bu tal la digganteem ak yàlla ni ngeen dégg wala fii di misaal naan nit bu faatoo bu ay doom wala ku mu bëgg loolu bu fi nekkee buñ ko dee yóbbu day diis ñu naan day siisu ndax bëgg googu mu bëggoon kooku di ko fi wacc dem ni mu koy tiisee xol yi itam waxtu woo xamee ne bëggoon na adduna waxtu woo xamee ne mu ngi teqali ko adduna di dem di ko fi bàyyi ni muy tiise métit woowu mooy waral gaaf googu ndax xam ngeen ne nit ki yenu juróomi kilo ki yenu fukki kilo ko gën a diis ki yenu fukki kilo ki yenu ñaar fukki kilo ko gën a diis kooku itam ki yenu fanweeri kilo ko gën a diis te adduna kon yan la boo xam ne lépp loo ci xam ne aju def nga ci aj nga ci sa xol ba bëgg koo xam ne téye na ko ba sax ca booy dee mooy raw diisaay ba mooy raw yan boobu nga xam ne da nga bëgg a dem ak moom ndax faaw nga génn dem barsax jóge ci adduna ndax sa ak ci adduna jeex na da ngay dem barsax te yan boobu ngi tamit ci sa los wi te doo ko mu ngi ci sa xol murid nag dara moomu ko kon dara bëggul dara ba loola di ko moom it ndax amul dara moom itam moomul dara lépp lu mu am sëriñ bee ko moom kon lépp lu mu am yàllaa ko moom lu tax sëriñ bee ko moom sëriñ bee dox digganteem ak yàlla gisul yàlla li mu nar koon a defal yàlla mi ngi koy defal ci sëriñ bi kon murid mooy ki nga xam ne moomul dara moomu ko loolu ba tey am nañ ci xaas boo xam ne sërfu sëriñ bi la murid daanaka lu ko sëriñ bi laaj rek attan na koo joxe lu ko sëriñ bi laaj attan na koo joxe loolu dara dudul ak defar taalibe keneen mënu ko boo tuddee sëriñ bi lépp lu rëyal tuuti na fi moom lu rëyal tuuti na moom moo ne ñii dee dañoo doon tuuti ca secret ba nga xam ne mag ñi amoon nañ ko ci sëriñ bi ñooñu nga xam ne ñoom bu ñu taaloon taal lu mu yanj lu mu rëy ñu attan ca dugg nga baxal sa te la jox leen ñu naan dara du leen ci fekk ndax yàqin bi wóolute gi ñu wóolu moo yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama bu ragalul dara lu dul yàlla du xiir ci moom dara amul dara luy def ci moom benn effet dara ko loolu illustré nañ ko ba tey sahaaba yi def nañ ko Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhu ñu jógee Misra jéggi woon yor seeni fas seeni gëleem sëf ko moom mu yéex ak jóg ñoom ñu njëlu ñu dem ba ci yoon wi ay gaynde ak jabar bu nekk ci yoon wi ñu dem ñu dal di sippi toog mu agsi ni leen yéen gën a gaaw noppalu
ñu ko dafa am kat ay rab yu nekk ci yoon wi ñun yoonu gànnaay mu ne anam nga ne bu daal di waaxu ba àgg ci gaynde gi daal di jàpp ci nopp bi wamat ko bu jigéen bi topp ci ba sori mu tëdd ko demal nit ñi ñemewuñ la waaw yeneen de suñu borom dafa yónni waat beneen yonente gannaaw Muhammad mu ne déedéet waaye dama dégg sallallahu alayhi wa sallam ne rek jaam bu ragalul dara dul borom suñu borom du xiir dara ci kawam kon war na ci murid bi ngir mu sant sëriñam sant boromam mu fexee melowoo melo yu rafet wu nekk fas yéenee génne ci xolam lépp lu bon rafetal zahiram ak baatinam ngir mu sant borom bi ko xéewale boole ko sëriñ boobu sant itam sëriñ boobu nga xam ne day askanu jëm ci moom ba dañ naan kii nangami sëriñ sàngama kon war naa rafetlu zahir ak baatin ndax moom mooy keroog mooy takk ndeeru sëriñ bi taalibe bi mooy takk ndeeru sëriñ bi danaa wax sànq ne baaxañ su sabee baaxañ rekk koy tontu kon yow ma alastu ruu yu mag yépp ba ñu sabee ruu ya xeetoon ñoom rekk leen wuyu si kon njanaaw lu sab njanaaw lu bokk moom rekk koy kon nis bala xam ngeen ne ruu yi ñooy dajale jëmm yi ruu yi xamante woon miinante ca booba faw ñu daje xam ngeen ne Firawna bu ñu ñi nga xam ne nag askanante wuñu bu ñu daje woon ci zahirit duñu daje ci bari xam ngeen ne Firawna ak soxnaam seeni ruu askan woowul moo tax li ñu bokk fi ñu lëkk lépp jotewuñu dara Noox ak soxnaam ak doomam Kanaan seeni ruu xeetoowul amul benn rapport bu nekk seen ruu seen diggante ñoom du ca gi même Loot ak Loot itam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu ta'ala dafa tànn moom suñu borom daf koo tànn loo mu tànn ñu muy àndal waaye bi mu leen di tànn dafa xool xol yi ba gis xol yi askanante moom mu woo leen ci benn baat ñëpp wuyu ko waaye nag am na ñuy bokk moom ci ndab li ak ñoo xam duñ ca bokk dañ leen di sédd borom loxo bu setul du bokk ak kilifa ci ndab xam ngeen ko loolu leer na kon laa yamassuhu illa al-mutahharuna dañuy wax alquran noonu luy laabal tuub gu bari kon ak wattandiku tuub gu bari sax dana jàngal nit ki dana tax mu mën a wattandiku bu fekkente ne mu ngi faral la tudd turu yàlla di fàttaliku dee li ko jafe woon daf ko gën a yomb ndànk-ndànk di ko gën a yomb ba mu àgg foo xam ne daf koy jaaxal moom ci boppam nit ni ma waxoon sànq suñu borom daf ko bind boo xam ne daanaka lu mu jéem mën seen ngeen ñi def yoga sax seen ngeen athlètes yi ak yépp nga xam ne ci yaram bi dong la ñu tàggat seen yaram ba mën loo xam ne ki ko xamul bu ko soobee day defe ne ak njabar la wala leneen la fekk na du dara naka noonu ay entraînement yooyu itam moom la suuf yoon yi di def ba nga xam ne ñaari unsur yi nekk ci doomu aadama ñu fexe ba benn bi dëgër ba am kàttan ëpp doole bi ci des bu ko defee nit ki li nga xamee ne bu ñu demee àllaaxira nii jëmm ji di yóbbuwaale roo gi roo mooy yóbbaale jëmm naka noonu wàllu yi ci àdduna seen roo xam gi ñu xam yàlla may na leen kàttan ak diis goo xam ne roo gi mooy yóbbaale yaram bi boo gisee ñu mën a jaar ci miir bi bëtt ko dem roo dara mënu ko téye moom te roo gaa yóbbaale loolu moo ko waral boo gisee ñu mën a jaar ci kaw ndox di dem te duñu la ne kat roo gi kàttanam moo yóbbaale diisaayu jëmm ci nit ñi nag suñu jëm moo yóbbaale suñu roo gi dafa lu dul dundal nu waaye kàttanam daanaka fexee bu nu ba àgg seen dëndee bu nu dox suñu digganteeg moom xam ngeen ne doomu aadama ni ko yàlla bindee ni ma wax ni kii maane xolam bi téere yi ci boo xam ne fépp fu muy jaari ba ba saa di taxaw mu ngi ñu bind ci waaye nag attache terrestre yi nga xam ne moo ko kii ci àdduna moo tax du ko mën a jàng bu yemal xëyaamee nag dañu ko fa kachef ma anka rifaat fa masal yow ma hadidun wala mu def tey jihaadu nafsi fii ci àdduna ci kaw suuf ba kiiraay yooyu dañ day daal di mel na muy muri koo yemal xëyaam jànloog secret yi noonu lay daal di mel fii ci àdduna mën nañ cee joxe misaal yu bare kon bu ñu seetee ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wax ma ko waaye arif billahi rek bu mu doon ku ko bëgg a doon da nga koy roy lu tuuti doonte mellantaan wiy dox ci suuf picc mu gën a mu dàq naaw ci picc mi ñu tudde ko printemps donte mënu koo jege mënu koo séen donte xeetoo wuñu sax ci gaawaay itam war na ko war topp rek noonu la taalibe bi war a jéem a roy loo sëriñ bi kon am na melo yoo xam ne ak murit sañu ko meloo tax dafa bokkoon ci melo yi nga xam ne la gën a safaanook melo yooyu la si gën a woon daanaa wax ne sëriñ boo xam ne mat na sëriñ
te àggul ci sax sëñ Tuubaa junniy taalibe tare fekk na ko mu tari Fatiha ba tàmbali di tari li ilaafi Quraysh bi mu agsee moom tàmbalee ci bopp Baqara bu Fatiha te ci Baqara ba wàccee alxuraan jëpp te kiy jeexalagul suuratu Quraysh ci diggante boobu ngeen kon sant boobu day na waar xam ngeen ne buñ ne malakul mawti Azraïl mi rocci roo yi xare am na ci fa gën a sori ci sow maanaam ci Amérique xare am na ca gannaaw Australie ñii di dee par milliers ñii di dee par milliers kenn ku ci nekk moom mooy rocci sa roo xam ngeen ne bokk nañ kon melew roo mën a teewandoo ci béréb yu bari ci benn yoon mën a gisandoo lu bari te gis bi ngay gis kii di xool bi nga koy xool du la yàqal du wàññi dara ci xool bi ngay xool kee noonu la sëriñ man sëriñ bu bat sëriñ noonu la mel bu ñu ko wutuloo woon Israël defal jëf ji muy jëf mën na ngëgandoo rooxi waa adduna bépp ci xefinu bët te du yëngu fi mu nekk wala ñu dem ci laaj yi conclusion dafa war a mokkat bu ëllëgee day tari li muy jàng lan la béréb bi mu ñëw ngir jàng xamal nañ ko li mu war a jàng li mu war a jàng bu ko neexee nag wocc fa la mu war a jàng leneen waaye lu mu jàng rek boo liggéey dana ko tari ndax ni ma ko waxee woon ne bis ba nga xamee ne suñu borom tën na aadama teg ko ci suuf si xamal malaayika yi ni leen sujjóot leen ci kii nga xam ne booba la adduna juddu adduna xam ngeen ne aadama li ko jiitu bari na kenn mënu ko wax kenn xamu ko dafa bari ay milliards at nga xam ne suuf si sax ba ci nit di mën a dëkk la ca njëkk a dëkk ba ñu ak ci doomu aadama di ci mën a dëkk di dund ci na kenn xamul mu toll waaye li nga xam ne mooy conclusion bi moo di ne yar ak xam-xam ñoo juddoondoo di ñaari seex ñoo xam ne bu kenn ki manqué ki ci des indi musiba ku ci manqué rek ka ci des indi musiba nit ki dafa boole yaram ak roo liy dundal yaram mooy lekk ak naan ak xeewalu zahir liy dundal roo mooy turu yàlla jaamu yàlla jàng alxuraan ak tafakkur maanaam méditation xalaat moom lu am solo la nit ki bu seetee bu xalaatee te muy ko gëm mu wóor ko ne ëllëg kët daañu ko xisaab te ëllëg kët kër gëmu jëm mu ngi aju ci jëfam tey benn suñu boroom xéewal ko dajale ko xettalikat bu dajee xettalikat bi du ko mën a fanqal mukk mu am ay warugar yi mu war a doxal bu bañee rëcc wala suñu boroom def ko noo xam ne du daje ko ngir suñu boroom ci sañ-sañam lay jëfe ndax am na mel ne continent fu mel ne Amérique ndax suñu borom mas na fay yónni benn yonent wala déet kenn xamu ko kenn nanguwu ko mënuñu ko xamee ci histoire mënuñu ko xamee ci lenn ba li ñu mën a gëm moo di mësula am yonent daanaka Europe it noonu waaye nag yenn yonent yi du nekkul waajib ci suñu borom daf ko def tafaddul mën na nekk ngir yërmande mën na nekk ngir mbugal ndax bu fekkente ne xam na ne bu yónnee yonent bi ci nit ñi sàngam duñ ko topp te kon dana leen mbugal mu bañ ko ci ay yónni yërmandeem la waaye nag yërmande la joo xam ne ñu ngi ko xare ci rahman xare wuñ ko ci rahim lu tax ñu ngi ko xare ci rahman mu di yërmande joo xam ne daañu leen xañ àjjana kon duñu leen mbugal waaye daañu leen xañ àjjana xam ngeen ne àjjana mu ku jaamul suñu borom doo ca dugg waaye nag feeg yónni wuñu yonent ci yow nga bañ duñ la lakk moo ko naan mu'azzibina hatta nab'atha rasulan nit ki nga xam ne nag juddoo na ci réew yoo xam ne am nañu yonent mu xam ne yonent dëgg la alquran dëgg la mu gëm ko gëm wilaaya mu leer ko ne këram ëllëg maanaam condition ëllëg fii la koy ràbbe mooy ni mu doxale fii li ko war moo di farlu mbadi sàggan waxtaane nañ ba tàyyi mbiri sëñ bi li ko suñu borom defal loolu moom dégg nañ ko itam ba tàyyi lu ama am solo la ndax day yokk cofeel gi yokk bëgg gi ak cawarte gi buñ ci jógee it ngir mu mën a mat ñu xam ne dégg ko rek yéen ko duñu doy tax jàng alxuraan rek xam ne ci yàlla la jógee nga médité ko ba xam ko du la doy te jëfuloo faaw nga jëf ndax sëriñ bi ci boppam mën na dëgg ci sa jëf jox la maqaama yu kawe mën na bañ a dëgg ci jëf ci dëgg ci sa cofeel jox la maqaama yu kawe waaye néew na lu mu ko defal ku jëful dara ndax jëf mooy yokk ngëm te ngëm ci la mooy escalier yi yéeg ci la ñuy rawante ngëm mu mel ne léegi baaxima buñ la jox muy xar muy bëy muy nag yow yaa koy yafal ba mu duuf rëy
te jëf kon ngëm moom lu koy yafal xanaa jëf ngëm jëf ak tafakkur maanaam xalam toog ci béréb di xalaat ëllëg di xalaat yàlla di xalaat alquran yooyu mooy diisal jëf mooy diisal ngëm nag da nga koy yafal ba mu rëy ba suur ba duuf ba boobaa li tax ñu wax ne doomu aadama bu jublu woon ci yàlla mësula wëlbatiku benn gendiku ba am ñeent fukki at di yëg ci maqaama yi ba am benn jamono mu geesu gannaawam lu toll ni xefinu bët bu dellu see li ko rëcc ci diggante boobu mu geesoo ci xefinu bët bi moo ëpp la mu amoon lépp loolu la ko waral mooy lu sa ngëm di gën a rëy looy gën a jege yàlla sa jëf di gën a rëy ba nga xam ne masalan sëñ Tuubaa mën na julli ñaari rakkaa ñoo xam ne waxuma murid yëpp waaye adduna bépp buñ leen ko joxee kenn ku ne mu doy la jox la ca àjjana daraja ji kawe doy la ci tuyaaba wax ne kon xaabili bi leen tinaa xiraaya nee na bernde dañ koy berndeel ëllëg yawmal xiyaam amulub dayo amulub àpp ndax nit koo xam ne say nelaw sax jaamu yàlla la goo xam ne bokk na ci yi gën a màgg ci jaamu yàlla rawatina sa jëf boo gisee ne waliyu adduna bépp waxuma sëñ Tuubaa waaye wax waliyu boo xam ne àgg na ci maqaamam sindiqiyatul uzma rek adduna bépp bu ñu ko toppoon it bu ëllëgee mën leen a añal kon sëñ Tuubaa mën na añal adduna bépp waaye nag li mu nu sant mooy li nu yàlla sant yonent bi sant bi ko mooy góorgóorlu def suñu kem kattan rafetal suñu zahir ak suñu baatin bu ko defee bu nu askanoo ci moom du nu ko tooñ waaye am na melo yoo xam ne bu nu ko meloo rek bu nu askanoo ci moom daanu ko tooñ te mën naa yàq suñu jëf ni nga xamee ne noonu la alquran jàngale woon teggiin ci kanamu yonent bi kanamu gaañu baax ñooñu nga xam ne ñu toog sax nga wax yëkkati sa baat mën naa yàq sa jëf rawatina nga meloo xam ne mën nañ laa reetaan wala ñu ree fa nga jógee ñu ne xool leen murid baa ngi yow murid ba ko def ka ko def moom dafa bañ murid bañ yoonu murid kooku waxuñ ko waaye yow ñi ko may ubbil bunt bu mu mën a jaar ngir wax murid yi dara te murid yi di alali Sëñ Tuubaa yow ci sa bopp def nga loo xam ne nii da boo xamoon na mu demee doo ko def kon nag fit ki wax na kóor kan moo amee ay question rek exposé moom dafay pour soli question kon ñu préparé question yi sëñ Moustapha bala ñuy àgg ci question yi sëñ Moustapha dana résumé ci anglais bi bi ma yónnee thème bi dama ko rédigé ci français waroon toog lire ko ñu discuter poser question yàlla dogal nag temps bi xat ba nga xam ne bu ñu ko fi liiree leneen du fi xaj te war nañu waxtaan ak américains yi masalan ñi fi nekk te ay anglophone dégguñu wolof ñu tëral leen ko doxale nii ñu préparé ñaari résumé yoo xam ne benn bi traduction sëñ bi lay doon mu wax ko ñi nga xam ne ay anglophone lañu résumé bi ci des mooy wax ko wolof mooy bii ma wax nag li ma wax bokkul ak li ci kii bi waaw li ci conférence bi ni ma ko bindee ndax booba dama adressé ci ay nit ñoo xam ne dama nattale ne ay nit yi borom xam-xam yu jógee feneen la ni ñu war a waxee ñoom mooy li ma bind soo yàlla bu ñu fi jógee ñi nga xam ne bëgg nañ ñu gis ko daañu joxe seen adresse buñ ko tapé ba firé ko photocopier ko wala ba mu am ay kii ñu jox leen ko ñu mën koo lire à tête reposée xam ne ci nekk. léegi li tax xoolal seen kon loolu moo tax naa déglu du rek léegi kon ñu jaar ci waxtaan bi te muñ ko bu ne ñi ko enregistré dañu ko jox solo yàlla ñu mën ko am seen te ngeen déggoon bu kenn mer kon ñu jëm ci question yi borom question bi dafay wax sëñ Sam ni ko dafa wax ci biir waxtaanam wane ni téeméeri at yu ne am na benn mu jaddit boo xam ne nii dana feeñ muy laaj ndax Sëriñ Tuubaa moom mooy xaatimul mu jaddit yi moom maanaam moom mooy bi ci mujj wala baneen dana feeñ wala bu feeñee itam ndax ci këram lay ci waa këram lay feeñ nee na ci loolu la bëgg ko leeral sëñ Sam kon yow la ñu déglu ci loolu. bismillah. bismillah asalaamaaleykum ndax beneen mujaddid dana feeñaat
amul sikk ndax rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ne suñu borom dana yebal ci bopp bépp téeméeri at koo xam ne dina ñëw yeesalaat diine ji kooku ki yeesalaat diine ji borom xam-xam yi dañoo seetal charte yi nga xam ne mënul ñàkk ci kooku ñu tëral ko ñu sama sa jaar nit te ñu nangul leen ko matal ni charte yooyu doxaloon nañu li nga xam ne moo di beesal googu ba mu mat sëkk dara wees kon ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne du dañ mukk lu mu wax du dañ ndax lu mu wax ci suñu borom la koy jëlee directement wala ci xam-xam bi ko yàlla xamal xam-xam bi ko yàlla xamal it du dañ du juum nit ku yàlla bind nag da nga juum waaye njuum tel yonent bu jëmee ci diine du daganal mukk ci njuum loo xam ne lu yàlla tere la wala mu tere mu mukk benn yoon ci njuumte loo xam ne lu yàlla daganal la déedéet bu fekkente ne mu ngi jëflanteeg mbindeef yi ci cadre yonent bi ko yàlla yónni mën na xalaat ne nii moo gën noonu laa war a jëfe fekk noonu a gënul loolu bu amee it yàlla du ko ci bàyyi faw ay alquran wàcc wala jibril yàlla yónni ko mu ñëw ne ko nii nga defee du noonu defal nii daana xam ne it waxtu woo xamee digle na dara wala mu jël benn décision bu jaaxalee saxaaba yi dañ ko daan laaj ndax lii yàllaa la ko digal ba kenn mënu cee teg baat kenn mënu koo bàyyi itam ngir lenn wala sa xalaatu bopp la bu leen xamalee ne xalaatu boppam la ci mbiri adduna rek mu dal di bàyyi lam jàppoon topp lañ ma ñu wax te ñu teg ko ci xam lu tax sëñ Tuubaa ne qad shawara sahba xayrul xalqi takrimatan wa baadu ira abi sufyaana qad dahima ci biir al qalbu gis ngeen ci xare Badar bi mu jeexee ñu ngi jàppoon am na ci conférence yi xaw ma sëñ Moustapha Lay wala sëñ Modou Gueye du ko fi wax kon yu mel noonu moom xam nañu li nga xam ne ci diine la bokk moo xam alquran la wala muy xadisu qudsi wala muy xadisu sharif amul dara lu ci mën a dañ kon ni nga ko waxee rek noonu lay dikke kon fii ba ba ñu ub buntu tuub téeméeri at bu ne kuy beesal diine dina ñëw beesal gi nag mën na sori mën na jege mën na yaatu mën na xat mën na nekkit loo xam ne dana jëriñ njëriñ lu dul ñëpp xam ko mën na nekkit loo xam ne njëriñ li day yem ci benn roq wala muy lu néew mu ngi aju ci wërsëgi jaam ñi sa borom du mu bindee jaam ñëpp kenn ku nekk nan la wërsëgalee ci mbiri àdduna noonu la wërsëgalee ci mbiri diine kenn ku ci nekk ca kem sëb cër rek nga cay doxal ci ñaareel laaj bi wala ndax Serigne Touba mooy xaatibul mujahidin kooku tontu nañ ko ci wax ji ñu waxoon ne suñu borom nee ne ci bopp bépp téeméeri at kon day wéy ba faw fekk na nag am na ku ma sa laaj kooku ki doon laaj wàllu yi la xutbu la sax muy laaj sëriñam moom Abdul Wahab Sha'rani moo doon laaj alwin xawaas li ko tax limub yonante limub wàllu yi ñu wax ni muy toll dana dem ba jamono ñaaw yàqu ba mu wàññi ko wala nit yàlla ñi nga xam ne suñu borom xamal na yonante bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ci lu bir saaba yi toxal ko ne nit ñu baax ñooñu war a ñëw ndax jamono dana yàqu ba dootuñu ñëw wala ñu manqué mu ne li ko déedéet waaye nag nit ñi daañu dem ba sàggan ba nga xam ne bu ñoo ñu ñëwee itam dootuñu am wërsëg bu xam leen dañ leen di umpale wala ñu sobental leen waaye ñoom it bu ñu manqué rek dénd bi dal di toxu wala lu rëy ñëw fi kon mu jati doon yooyu faaw ñëw ndax suñu borom tabaraka wa taala tabeem gi daf dul dakk mukk ci waxtu wu ne ba mu bindee saa ba ba ñuy ubbi buntu tuub tabeem boobu nag li muy joxe faaw mu di ko jaarale ci kuy dund ci ñi mu tànn ci kuy dund moo tax waxtu woo xam ne xutbul xaw feeñ na képp koo xam ne kii jublu nga feneen fu dul foofa da nga rawale loo xam ne dootoo ko mën a jota ci mukk kon suñu borom azza wa jalla ñi nga xam ne noonu la ko rabbaani yoone yi waxee tabeem gi bunt ba mooy xutbul xaws jaar ca ñiy dund kenn ku ci nekk mu jox la sa cër ca loola nga séddale ko ca jëm war a jaar képp ku ci yàlla bindal wërsëg mu agsi ci sa loxo
kon ñu daal di gàttal rek jàpp ci ne mu jar doone yi dañoo dakk ba nga ñuy ub buntu tuub bis bu ñu ubbee buntu tuub nag ku tuubati dootuñu la jéggal bu boobaa dootuñu soxla mu jaddit ndax ab dikkam dootu jëriñ dara wala su dee feeñ ci waa këram lay feeñ yaa ma laaj loo xam ne xëy bu la xëy bu mooy kump wala ya'lamul ghayba illa Allah li ñëwagul borom téere yi binduñu ko borom sañ-sañ yi waxuñu ko ñi yàlla yee waxuñu ko benn keneen xamu ko wala keneen ko ko xam du ko sañ a wax man xamu ko d'accord ñu bëri waaw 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 yàlla boobu la bu ngeen gisee la gis seet leen bu di gën a leer bu di gën a leer rek ñu jaar ñu njëkk cee jaar waaw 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 indi ko ñii weex ñii ñuul d'accord nañ ci ne ordre ñëpp d'accord ci ordre waaye waaw fii dañ fi toog ngir lislaam xam nga conférence thème bi dafa am cadre en général ñi nga xam ne ñooy traité thème dañuy gëstu ba fekk ko lañ gëstu nag xam ne bokkul ci sujet ba dañuy wattani ko ñu laaj leen ko duñ ca mën a tontu wala ñu tontu ca lu dul dëgg wala lu amul njëriñ loolu mooy tax ñuy wattani ko lu bokkul ci sujet bi wante bu fekkee ne ñun dañoo toog fi mbiru islam ñoo fi tax a toog yaakaar naa ne question bu ñëw rek luñ ca xam daan ko mën a wax buñ ca xamul luñ xamul ko dara laaj na ko ba noppi ba tey jël naa sax ne li muy wax hors sujet maanaam bokkul ci cadre yi ñu doon waxtaane waaye sax dafa doon après maanaam question wu diine du question wu diine question wu science diine li ñu gëm loo mooy doomu aadama yëpp wala nit ñëpp bokk yàlla leen bind ca nam ko neexe ca waxtu ba mu ko neexe jaaral leen fa ko neexe kii mu nar koo texeel kii mu nar koo texeel yi ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxe ne suñu borom bi ma xamee dañ leen neex ci jaam ñi ñu ñuy àjjale ne seex fii ñu ñuy safara wala ubaali te sama yoon kon lépp lu am mu ngi aju ci coobare suñu borom nit ko xef sa mbaram bëtu kaw yi bi mu dalee sa mbaram bëtu suuf ba xippi jamono boobu yëpp suñu borom naroon na ko ci jamono booba te nam ko xamee woon ak nam namee woon mu am noonu lay amee te dana nit ki dana ca jaaraat itam yemal xiyam boole ko mu jaar ak jëf ji mu defoon ak geste bu mu defoon ak cër bu ko defoon ndegam cinéaste bi taxaw fii indi caméra raf bu nit ki raf mu nekk ca rawatina malaaka waxatuma ne suñu borom tabaraka wa taala bi nga xam ne nag doomu aadama suñu borom wàcc na ko ci kaw suuf ndax aadama mooy kan wala aadama mooy lan kañ la aadama bu ñu demee nit ñi problème yooyu yu bari mu ngi foofu xam nañ ne ñu dund ci kaw suuf ay génération yu bari la ñu doon bu dee science xam ngeen homo yi ñu toftaloo ba muy agsi ci homo bi nga xam ne mooy doon sélection bi nga xam ne moom la suñu borom di waxal di ko togg jëf ñu aadama ñu tànnaat ca ñooña keneen nga xam ngeen ne suuf si ñi ko dëkk bari na bala nit ñi daataan dëkk ay malaayika sax dañ koy dëkk malaayika fi sufli ñi nga xam ne ñooy malaayika yi suuf yi nga xam ne ci la iblis bokkoon ak yenn malaayika yu bari yu xam bokkul ak al aaluna min al malaayika suuf nag dafa aju ci lu bari planète la bu nekk ci système solaire al nizam shamsi maanaam bu nekk ci galaxie ci sunu biir galaxie bi le système solaire maanaam al nizam shamsi yi ci biiram la nekk al nizam shamsi yi suuf a ngi ci benn ci ay planète suuf si dafa bari yu ciy jeexital ci kaw loolu bu ñu ko toppee mën nañ fi fanaan ndax suuf sax borom xam-xam yi dañu ne dañuy tuddee le miracle de la conservation de la vie sur terre kawtéef la na nit mën a dund ci kaw suuf ndax
météore yi ci maanaam xam naa biddiw la ñu mën a wax ci wolof yi ci asamaan si di jëf la ñu war a jëf bombardement bi ñuy bombardé suuf si suñu borom sàkk yeneen i couche sàkk ca yoo xam ne yi mooy alawti ko yooyu di ko neutraliser ba bu accès du lakk du taal suuf si lu doy waar wante bu ñu ko ci gàttal ci yi nga xam ne day jeexital ci suuf si ak li nekk ci suuf si li ñu tuddee les rayons ultraviolets mu aju ci maanaam ni mu jubloo see ni mu wàcc ci suuf si ligne bi maanaam rëdd bi nga xam ne moom la jubal ba agsi mu wute ci zone yi maanaam manaatak yi ci suuf yu ëmb suuf si rayon ultraviolet yooyu nga xam ne ci zone yii nu dëkk nun day nekk lu objectif ni nga xam ne noonu la sunu yaram wi di réagir pour bu muy jël rayon ultraviolet yooyu pigmentation bi day gën a forcé di gën a fort di gën a bari ba mu jox sunu yaram couleur kooku du mbiru diine mbiru xam-xam la xam-xamu adduna maanaam xam-xam bi ñuy wax almaane la ko arab yi wax léegi dina sant ci loolu ni ma ko waxee wala moo dina rek doomu adama yëpp ñoo yem ci yàlla seenu wuute mooy seenu xam yàlla ak seenu jaam ko seenu bu ca génn ku ñuul ki moo gën ku weex ki wala ku weex ki moo gën ku ñuul ak wuute mën naa am ndax xam ngeen ne nit li def jeexital ci moom bari na 18e siècle rek Montesquieu études yooyu mu defoon ci làmm yu sëllu tangu sedd ak tangu tàngaay mu gis tangu sedd cellules yi ni muy bësoo ba dajaloo ba nga xam ne nit ki ci sedd bi bu ko dara dalee day gën a metti bu tàngee bi muy bàyyee ci tangu tàngaay ba nga xam ne li ko dal dana gën a woyof dana gën a ñàkk a metti na mu dalee woon ci wane ne kon nit ñi ci kaw suuf si seen li ñuy yëg ci pàcc yi ñuy dëkk ci suuf ni mu wutee ak ya ñuy jàkkaar lool ci yeneen mbindeef yu nekk ci asamaan si ak ni muy wëlbati ko ni mu ak jël naa sedd bi ak tàngaay ba nga xam ne réew yi nga xam ne réew yu sedd la la ñuy wuuteeg ña dëkk ci réew yu tàngee Ibnu Khaldun wax na ci lu bari loolu yëpp buñ ko seetee mu ngi yem ci xam-xamu zahir boo xam ne du xam-xamu diine ñu ne réew sàngam jikko sàngam ñëw boo gën a not ñoom wala farlu wala dañoo gën a bëgg foofu wala dañoo gën a dog wala dañoo gën a ñàkk caaxaan su seet xam na ne boo seetee anglais yi seeni meloy jikko seen réaction wu jëf seen flegme bi ñu am ak seen ba nga dem ci seet ci yenn ci zone yi yoo xam ne dëkk nit ñu dëkk ci réew yu tàng la nga gis ñi nga xam ne noonu la ñuy gën a gaawee jëm ci po wala fàtte boo xam ne bu nañ ko fàtte maanaam waroon ko def buñ ko def ñu négligé ko am nga loolu yëpp dafay yoo xam ne lu scientifique rek la du science waaye nit ki bu dee nitu yàlla wax nañ ne li muy dund fi muy dundee ndax comme ni ko tubaab bi waxee rek l'homme est le produit de son terroir waaye nag yonent moom wala malaayika wala wàllu day transcender masalan nekk na produit de son terroir maanaam suuf si mu nekk ak climat yi ko wër yi ci yëpp dana jeexital ci moom waaye am na loo xam ne moom lu nekk ci moom loo xam ne yooyu yëpp du mën a jeexital ci moom ba melo woowu muy mel ni ki kay wala bi nga xam ne def na jihaadu nafsi ba àgg ci wusul ci maanaam am si jëy yi li ñuy wootee tempérament yi li ñu wutee wuute na méthode mën na wuute méthode ak beneen wàllu bi waaye la ñuy yëg ak la ñuy am du ca soppiku du ca soppi dara nga ñuy avancé nga ñuy xam yàlla du ca soppi dara waaye kenn ku nekk ak wet ngay jëm ci boo xam ne bokkul ak wet gi sa morom jëm kon laaj bi noonu rek la ko doon. waaw kon dafa doon lu leen di xàjjale. waaw liy xàjjale nit ku ñuul ak nit ku weex loolu la buñ seetee itam nit doomu aadama rek ba mu daj ci adduna daanaka gis ne am na ay wuute yu ndaw. kan moo ci gën a nuyu Adama maanaam. waaw waaw ku ci gën a Adama itam coow yu bari am na sax ñu def beneen nit ku ñuul la woon gis ngeen recherche yi Cheikh Anta Diop def national agriculture ci Égypte égyptologie boobu def ba démontrer ne pharaon yi nit ñuul la ñu woon ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne am na tuuti ci tax ni ñu waxee ne maamam jooju di Hajara na kon xaleeloo Saara te mu jur Ismaël ne nit ku ñu jaayoon la di jënd ko nit ku ñu amoon na deret nit ku ñu Hajara xam ne moo jur Ismaël
Ishaq Saarata ko jur Ismaïl moomu mooy maami arab yi ak yahuud yi kon dañuy dal di bëgg a yaatul nit ku ñuul li ci nekk daal diggante nit ku ñuul ak nit ku weex bërëb yi ñu nekk rek a wuute ak jeexitali asamaan si waaye amul leneen loo xam ne lii moo leen mën a wuutale ci leneen loo xam ne day fab kii teg ci kaw kii wala fab ci kaw bu ñu ci seetee ne ci tawhid jàng nañu téere yoo xam ne dañ naan yonent du nekk nit ku ñuul waaye nit ku loo xam ne buñ ko waxee itam ñooñu ko wax liñ ci jublu du ca génne nit ku ñuul dafa suufee wala nit ku weex daf ko gën déedéet yonent jamono mbir kii bi ñu koy yónni xeet bi ñu koy yónni dafa war a ci nekk ku ñu respecté koo xam ne duñ ko xeeb ndax buñ xeebel gi daf koy indil coono day tax duñu nangu li muy wootee ndax di ko xeeb loolu rek la waaye bu fekkee ne dañ ko yónni ci nit ñuul mën na ñuul day ñuul ne ñoom ci gàttal ñu mën a dem foofu ci laaj boobu laaj yi bari na yaakaar na dañu mën a tontu yëpp sax loolu lañ ci xamoon asalaamaaleykum. ah kii moom da doon laaj bunti tuub yi nga waxoon mu ne ndax am na jamono ju ñu wax joo xam ne mën nañ cee joxe ni moom lañ koy tëj wala. waaw joxe nañu ay tegtal yu bari xam nga ne dañuy tuddee ashraatu saati moom dafa bari te tàmbali bu yàgg fii mu nekk gis nañ lu bari ci ashraatu saati yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba mu génnee ci takkusaani suuf jant bi lang mu ne bu ngeen xoolee jant bi li des mu so jamono jooju buñ ko xiyaasee ci ba mu tàmbalee ba mu fenkee ci suba ba léegi ni ñu ëppantee noonu la adduna li ci yooyu ëppanteeg li ci des mu dellu ne mab'asi wa qiyaamu saati hakaza yónni jamono bi ñu ma yónnee ak basaari taxaw ni ñu ñaari baaraam yi sutantee rek li ñu sutantee mu leer na kon adduna di dem bari na li des bu ko seetee lu tuuti la yéen ci yi mu waxoon ñëpp ne balay saari taxaw dana am daanaka yi gën a bari gis na neewoon na daan dem ba xaalis bari lool ci jamono balay saari taxaw ku nekk gis na ñun ñi rek bi ne xale la yeeg bu ñu waxee téeméer xaalis dañ naan téeméer dul téeméer teel mer la tudd ko am doo mer xam naa ne léegi dafa ci gën sax téeméer kenn mer loolu lépp dafa wane ne booba xaalis bari yoon ni mu bari ndax nit ki day bay nga am bari ko gerte jaay ko ñu ni bari ko benn baat bari ko ñaar fukk ak bari ko yu ngeen xam ne yooyu nga xam ne booba daal xaalis bari yoon ñu bari daaw ñu dëgg million lu bari léegi ay milliards sax ñu bari xam ne mais dana dem ba te li amatu rabata jigéen ji jur bu waram lu yomb la lu banal la sax léegi nit ku mu mën a doon nit ku mu mën a doon mën nga nekk kilifa ndax démocratie xew dañuy wote boo gañee ak foo mën a bokk mën nga dal di yilif sa yaay yilif sa baay yilif ci des ñëpp tim leen ca kaw lu jege lu yomb a dégg la la lépp am na ñi waxoon ci jigéen ñi seen col alkasiyaata aariyaata te yépp lu bari la lu muy gis fu nu wal ba ci foofu li ñu daan def ci seen bopp mu mel ne jigéenu gëlee mu bopp gis nañ ko si jigéen ñi daanaka nag li ñuy wax itam ne balay saa di taxaw nit ñi añoo xam ne kersa jël si nañ ko ci jigéen buñ ci jógee waxoon nañ ne alxuraan daañu ko jël si ci dënni góor ñi loolu gis nañ ne ñu ngi dem buñ ko dee lim fi la ñuy fanaan kon mën nañu rek dal di gëm ne saa dana taxaw ci soriwul noonu kañ lañ ubbi nag bunti tuub ba nga xam ne ku tuubati dootuñu la jéggal loolu bunti tuub ñaar la mu mel ne buñ jeexee yawmal qiyaama bu naan sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu ta'ala anhu Cheikh Ahmad Bamba nee na ila qiyaamati qiyaamatan sughraa ma fi kulli ma yasal wa ba'dun kubraa ci kanam ko sori nit ki waxtu wu tolloo ci xar-xarle ubbal nañu ko buntu tuubam foofu bu fi tuubatee it ñu ne ko laana qad asayta qablu wa kunta mina al-mufsidiin yéen bay yéen a muus yi moom dañu mën a gisee tuub ñu ubbal ko ñëpp nag ba nga xam ne kenn dootu tuubati bañ nangu ko mooy ashraaku saat yooyu bu ñëwee ba nga ca mujj bu ñëwee ba nga ca mujj ahadis yi wax nañu dikkut Isa alayhi salaatu wasalaam ak dikkut Mahdi dikkut Mahdi moom hadis yu bari yu wér saxal nañ ko dikkut Isa wala maa ngi am nañ ci ay wax yu bari ndax ay yi ko génnee ci alxuraan yëpp ne kullu mën a la kii loo xam ne ni du préciser daal ak dikkam la ndax ay interprétation la waaye nag am na hadis yu bari yu ko dëggal fekk na nag ngëm ñaara am gëm boo xam ne dañ laa wax rek nga gëm li tubaab di wax la foi du charbonnier
Seydina Omar dafa wax imanul ajaisi mooy ki nga xam ne rek alxuraan lañu teg ci kanamam suñu borom am na yonent bi lay yónni àjjana ak safara am na ku def lu baax ñu fay ku def leneen ñu fay la mu gëne ko nañ ko waxe te moom il se pose pas de question jëw ñu war a tax ak dama war a def yooyu yëpp yoon nekk ci fekk ci ñoom ñoo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aksaru ahlil jannati bunuh wa innama illiyuuna lil albab ki nga xam ne nag moom ngëmam daf ko bëgg a teg ci xam-xam bu wér lana waral lii benn mu àgg ci am yaqin xam ne lu ci ne mu xam ne mu doxe ba nga xam ne wóolu na ko wóolu goo xam ne boo waa suuf si yépp daje woon ne ko li nga gëm amul du tax mu am sikki sàkka ni mu gëmee benn fukk ko gën a bari lay gëmee lay wóoloo loolu ñooñu ñooy borom dara ñu ko wee ca àjjana ëllëg buñ ca demee ki nga xam ne nag regarding black and white issue, and especially when we see that jëkkëram te jëkkër ji wëlbatiku lànk bañ bi sëy ak moom ndax jigéen joojee mën naa tas sëy ba wala déet ndax am na droit ci tas sëy wala déet waaw ndax xaq yi nga xam ne góor gi amee na ko jigéen ñu répété laaj bi mu ne ndax jigéen ñoo xam ne dafa sëy góor ba pare sëy góor dafa sëy góor ba pare góor ga wëlbatiku bañ a sëy góor ga wëlbatiku bañ a sëy moom daal mu ndax sañ na loolu yoon may na ko ci loolu mu tax sëy waaw laaj bu pertinent la ndax dafa fekk da ngay dellu rek ci xaq yi nga xam ne moom la góor gi amal jigéen ji dund dëkkuwaay koddaay ak loolu nga wax léegi sëy yooyu lu ci manqué rek dëgg la bu fekkoonte ne dafay réew moo xam ne attey l'islam moo ko régir ci qadi lay dem bu fekkee ne loolu ci cas précis boobu nga wax la moom vraiment yi wute nañ ci ñi ne ñu ñeenti weer ñi ne juróom-benn weer su ko amee te dara amul ci loolu bu soobee jigéen ñi daal di koy tas daa ko da nga koy traduire waaw pour mu gàtt parce que dama bëgg a def benn taaliq tuuti ci affaire question bu nga doon traduire léegi nit ku ñëw nit ku weex ki lu am the chef is giving there was a sister I think who asked the following question when a woman is married to a man she loves who refuses to have sexual relations with her, what should she do according to the Quran? What are her rights? Can she divorce him? The Shaykh has just given the following answer. According to the Quran, a man is supposed to provide for a woman for these following four matters in terms of marriage. First of all, a shelter to dwell in. Second, clothing. Third, to feed her. And fourth, to have sexual relations with her. Now, several people of knowledge have different views regarding whether a woman is in her right to divorce a husband who refuses to have sex with her. Some of them say that during 3 or 4 months, the maximum period of time, if the man refuses to have sexual relations with her, she has the right to divorce him. And others say 6 months. If the husband refuses to have sexual relations with her, the woman has a right to divorce him. So therefore, the following 4 criteria are these. For the husband, as we all know, who's supposed to maintain and protect. garab gi mu ne wala béréb bi mu nekk jël couleur béréb ba mu nekk ci xikmatullahi xerañu suñu borom ak lépp lu mu def am na lu tax ñu xam ko wala ñu umpale ko lu waral mu koy def ak nan la koy defee loolu sax du mbiru diine waaye mbiru diine bi ci ndax ajaa'ibu xikmatullahi fil maxluqaat kàccoor ki nga xamee ne lu yéex la noonam yi dañ koo gaaw a jàpp buñ ko lu ko dàq jàpp ko te moom it yeneen noonam yi mu mën di ko dundee itam dañ koo gën a gaaw te kon day daal di nekk koo xam ne day gaaw a dee ndax benn noonam bi ko mën dal koy rey ndax du mën a daw ba raw ko wala du mën a jàpp lenn lu muy war a dundee ndax yéexaayam bi bu ko jubee loolu daw ci loolu suñu borom may ko
xerañ yii gànnaay yii benn ñi nga xamee ne yaram wi dafa am ay wàccitoor maanaam ay lu mel ne écailles yu sew yoo xam ne da xaw mel ne seetu su ko walbatee couleur yi li ko wër lépp dal di ci reflété mu jël couleur béréb boobu ñi nga xam ne noonu lay yéexe suñu borom def ko du am bruit da mën na yokk dara ba agsi ci te lan yi dafa gudd mat genn wàllu mètre nga xam ne suy jubee weñ wi wala loolu nga xam ne moom la war a lekk rek daf koy dal di sànni te lan yi dafa taq ndàmb boo xam ne daf ci dal di collé mu dal di koy wan noonu nga xam ne itam noonu lay def soppiku boobu muy soppiku niroog béréb bi noonam bi ko yóbbu bëgg koo jàpp du ko xàmmee ndax dafay niroog béréb bi naka noonu noonam bi muy yor tam pour war koo dundee du ko xàmmee ndax béréb boobu muy nirool mu may ko kàttanu mu mën a jëfandikoo loolu noonu ci rab yi bu ñu ko seetee dafa bari du ci nit rek même njamala boo gisee ni tànk kanamam yi guddee su baatam bi gudd lool du mën a lekk dara ci suuf lu dul mu sukk man na nga gis boo delli téere bu nga xam ne Imam al-Ghazali ajaibu hikmatillahi fil makhluqat kéemaani xikamu yàlla ci mbindeef yi ba nga dellu ci nit nga gis nit gën cee yéeme li ci nit gën a yéeme dafay gudd lool dafay gudd day bari waaye nit li mu yéeme lépp lu yuur gi yéeme xol bee ko gën a yéeme ndax yuur gi lépp loo gis mu rafet ci adduna nit defar ko yuur a ko génne lépp lu ñu inventé wala ñu découvrir ko wala ñu liggéey ko ba mu rafet ba nit di ko benn bis dal masa ànd ak sama benn xarit ñu dem Gorée ñu doxam foofu ci booru géej gi ñu gis ay xeer yoo xam ne daf mel ni lu ñu yett nii mu rafet ñaari jigéen a ngi ci ñoom ñëpp ay élèves lañu ñu nekkoon ñu ngi doon def terminal kenn ku jigéen ci ne waaye mu ne xoolal lii rafet waaye lii xanaa nañ mën ñi kay xam naa ne bu rafetee nii kay moom lii yàlla rek ko mën yàlla rek koy def nit ki mënu ko ku góor ki ne ko gis nga man nag yi ngay wax naan yàlla ko man yi nit ñi defee ko gën a rafetal li nga xeer yi ak ñu mel lépp boo seetee étage yi ak yi ko gën a rafet rek te nit ñi ko defar mu ne ko yow loo xam ci loolu ndaw si loo koy tontu mu ne kii saay-saay la rek waaye ko lépp tontu ko lu rafet loolu muy ñëw moom nit ñee ko defar ki liggéey bopp bi yuur gi mën a defar bi mën a génne loolu gën a rafet ma ne ko lu ko gën a gàtt fekk kii dafa daan labat kii bëgg ko takk ma ne ko lu ci gën a gàtt kanamam gi ak ñu ñi defar mu la ci dàqal mu ne kanamam ngee ma dàq mu ne kanamam gi nag yàllaa ko def yàllaa ko bind kon neex am solo la waaye dafa acci am yoo xam ne dama koy wax ñu sàggan ñu jël ci من ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها من جل سنقرن مول الجن الشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهر إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء ما بناها والأرض ما طحاها سنقرن صح جنم تشيل مجند دجا خلني في واي بكم كان جفم لهم القرآن لتي نك بدل واخ يالا جفمنا ولا ملون kon nag jëf yàlla lu foor la jëm gi itam mënu nag suñu dafay nekk loo xam ne léegi buñ ci duggee dafa gudd ba mu ëpp waaye nan wax ne bi mu génnee ba agsi ci nafs mooy am wa nafsin wa ma sawaha am maanaam dañ ko jaxase léeg-léeg esprit ka laam bi daal maanaam bu ñu an nafsi naatiqa ñu ngi ci jublu roox bu ñu an nafsu التي هي الجسم اللطيف الذي يحيا به الإنسان نية مفسرون يدفره ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وإن يوم جلال dañoo firi lu bokkul ak dañoo ko firi lu bokkul ak la mu doon waaye alxuraan rek moom moo ko firi moom mu ne qul ruux min amri rabbi ar-ruux min aalami lamri bokkul ci aalamul xalq duñ ci sori duñ ci
wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha suñu borom ngi giñ ci yooyu nga xam ne lu ci nekk da tax mu giñ ca lu ñu war lu ñu mënoon toj la ak xikam ba ak la war a ngiñ ga ba agsi ci wa nafsin ko fi ne ci war ak bakkan wa ma sawaaha ak la ko façonné ba jox ko meloyam ak mel fa alhamaha mu yeete wala maanaam mu inspiré ko fujuraha caayam gi wa taqwa ak ragal yàlla am gi mu mel ci li ñuy wax an nafx wa taswiya ak taswiyatu mooy jiitu nafax ak taswiyatu mooy former préparer ba nga xam ne li nga ciy bëgg a def boo ko ci defee nga dugg ci yem ci képp nekk ci ni nga xam ne boo bëggee fab safara taal matt bu dijj dattu garab bi préparé wu ko ngir nga ko se teg ci rek mu war a mën a tàkk kon war na am préparation bi mooy lan dattu garab lu grossier la te flamme lu fiñ la seen diggante war naa am lu nekk ci diggante bi xaw a bokk ak kii tuuti